moo tax mu ne wa innahu lay mbir tey mbir kaana nekkoon na yaqulu di wax safihuna nee na ki gàtt xel ci ñun daan na waxal shatatan ay waxi neen ay wax yu jéggi dayo daan neen ko waxal alallahi ci yàlla te mooy tuumaal yàlla ne am na doom tuumaal ko itam ne am na soxna loolu nag moo di diggante nasaraan ak yahud ndax nasaraan yi dañu wax ne Mari muy sayyidatuna Maryam soxna la ci yàlla Isa doomam la yahud yi wax ne Uzayr doomu yàlla la wax boobu itam jinne yi daan nañu ko wax waaye nee na ñu gàtt xel ci jinne yi ñoo ko daan wax nee na as-safihu ni ko Qataada firee ak Mujaahid ak li ëpp ci mufassiroon yi as-safihuna mooy iblis ndax ñi gàtt xel ñépp iblis a ca jiitu waaw kon safihuna ñi gën a ñeme yàlla te gàtt xel ngir topp seen bakkan daan nañu waxal yàlla ay fen wa ala ra'sihim iblisu ñu wax ne itam safihuna yashmalu kulla kaafirin mutamadridin min al jinni bépp jinne bu weddi yàlla te fetteerlu kàddu bi daawul jóg ci sa làmmiñ nga koy waxal yàlla te mooy yàlla am na doom am na jabar waaw moo tax ñoom jinne yi ñuy wax ne wa innahu lii mbir tey mbir kaana nekkoon na yaqulu di wax safihuna nee na iblis ci boppam daan na waxal shatatan nee na ay kàddu tuuma ak i nee na ki fen di sosal yàlla ne am na doom shatatan ay fen ñu koy waxal alallahi ci yàlla shatatan ay kàddu yu jéggi dayo parce que as shatat dañu wax ne mooy mujaawazatul xaddi wal adli fi kulli shay waaw ki wàcc maandu dépassé borne yi jéggi dayo ci lépp loola la ñoo tuddee shatat loo dem ba jéggi ca dayoo rek shatat leen koy tuddee waaw kon hada al qawlu al baid kull al bu'd an al haqq wal adli was sawaab moom la ñu waxal yàlla mooy wax joo xam ne sori na lool dëgg sori na lool ak maandu sori na lool ak njub te mooy wax ne yàlla am na jabar wala am na doom ñu ne wa inna ñun jinne yi kat danan naa jortu woon nanu ne an lii mbir tey mbir lan taqula du wax mukk al insu nit wal jinn wala jinne duñu wax kadiban ay fen ala allahi di ko sosal yàlla nee na loolu daal fooguñu ko woon wante nag gis nanu ko yàlla ne patt nag di leen seetaan rek mu mel ni kon iblis la mu waxoon yàlla giñ ne ko fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in giñ naa ci sa màggaay yow yàlla ne danaa leen tromper ñoom ñépp fexe ba li ëpp ci seeni wax ay fen lay doon te daañu fen ba jéggi dayo ci fen ndax fenal yàlla mooy jéggi dayo ci fen mooy shatat moo tax ñu wax ne yàlla am na soxna am na doom te mooy thalithu thalatha mu ne wa innahu li mbir tey mbir kaana nekkoon na rijaalun nee na ay góor minal insi ci nit ñi yaxuzuuna daan muslu di ragal bay muslu bi rijaalin ci ay góor minal jinni ci jinne yi fa zaaduhum loolu dolli jinne yi raxaqan ak mbewte ci nit ñi ak ci yàlla nee na ceddo yi bu ñu daan tukki ba dugg ci xur wu ñu ragal dañu daan muslu ca jinne ja yilif xur wa pour mu musal leen ci bépp ay tabaarakallaahu ba ci sax suñ mbokk yi nga xam ne ñoo dëkke tefes
nga xam ne géej gi dafa bëri jinne ñaare daan nañu wut ay musluwaay ci kilifay jinne yi ba loolu jural leen ñuy tuuraka xàmbaka dugg fu ne mu mel ni xaqiqa boobu maanaam phénomène boobu alquran di wax ñun am nañu ko te mooy suñu mbokk yi nga xam ne ñoo dëkkee tefes am pacte ak jinne yi waaw bay muslu ci ñoom mën naa ñàkk ndax jinne yi ëppuñ ñu pouvoir ba ñuy muslu ci ñoom ëppuñ ñu doole ba ñuy muslu ci ñoom mënuñ ñoo lor mënuñ ñoo jariñ ba ñuy muslu ci ñoom di leen ragal ñoom jinne yi ñooy nettali ñu ngi naan yàlla nit ñi day ñàkk neen fayda ba sax am na ñennat ci ay kilifay nit yoo xam ne dañoo wut ay kilifa ci ñun di wut pouvoir ak doole ci ñoom di sàkku musluwaay ci ñoom te ñun mënuñoo musal kenn ay mbindeef lañu waaw ni ñoom rek moo tax ñu ne wa innahu li mbir tey mbir kaana nekkoon rijaalun ay góor rijaalun ay kilifa minal insi ci nit ñi yaxuzuuna daan ñàkk fayda di muslu bi rijaalin ci ay kilifa minal jinni ci jinne yi xur wu ñu dugg wala barab bu ñu dem nee na di sukkandiku dégg ak di taasu ak di wéeru ci kilifa ak jinne ji ca nekk jafa nekk waaw nee na fa zaaduhum loolu dolli jinne yi nag waaw nee na rëxaqan ak mbewte wala boog fa zaaduhum mu dolli nit ñooñu di ay kilifa loola dolli leen rëxaqan ak toroxte akuk doyadi fa zaaduhum mu dolli leen ñoom nit ñi rëxaqan ak toroxte zullan wa dufan ndax ñoom ku ci mës a dugg ci xur wu raglu wala barab bu raglu wala kër gu raglu au lieu que nga muslu ci yàlla ne auzu billahi min alsheytaani rajim waaye da ngay wax auzu bi sayidi hada alwaadi mimman marada min aljinni loolu tax wéeru bi ñuy wéeru dégg nga ci ay xarfa fuufa ba tax ñuy muslu ci jinne yooyule zaaduhum loola dolli na leen rahaqan yaani dhullan wa wahnan wa da'fan ak doyedi la leen dolli ak toroxte la leen dolli ak ñàkk fayda jinne yi wegatuñ leen moo tax jinne pour mu weg la fokk nga nekk ku gëm yàlla nga xam ne da ngay jàpp ne an nafu wa durr min allah njëriñ ak lor ci yàlla rek lay jóge kenn mënu laa lor ku dul yàlla soo ko defee rek wéeru ci yàlla jinne yi ragal la ay boo ko deful nag jinne yi foye la nee na wa innahum dannu kama danantum an lan yab'atha allahu ahada nee na wa innahum ñoom dégg nga nit ñi dégg nga vannu jortu nanu kama vanantum comme ni ngeen jortoo yéen jinne yi ne an lay mbir tey mbir lañ yabaatha nee na dootul yebal allahu yàlla ahadan kenn di ko yónni di ko defub yonent ñoom jàpp ne ne ab yonent daal yàlla du ko yebal mukk pour muy wax ci kàddu kon képp ku yàlla yónni mu di Adam wala muy Nuux wala kumu ci yonent yi waxuloo dëgg yàlla yónni wu la ba ci Seydina Muhammad sax ñoom dañoo jàpp ne du ab yonent ñoom loolu la ñu jortu woon yéeféer yi weddi yonent yi itam loolu la ñu jortu moo tax yonent bu ñëw rek ñu weddi loolu nag yéeféeru jinne yi ak yéeféeru nit ñi loolu la ñu jàppoon wa innahum dannu kama danantum an lan yabaasa allahu ahadan waaw wala boog nga firi ko ci beneen maana wa innahum ñoom nit ñi dannu jortu nanu kama danantum comme ni ngeen jortoo yéen jinne yi waaw wala boog wa innahum
ñoom jinne yi zannu dañoo jortu kama zanantum comme ni ngeen jortoo yéen nit ñi ne an lan yabaasa ni ki du dekkal allahu yàlla ahadan kenn dekki amul kon nag nit ak jinne seeni yéeféer dañoo dëppoo ci ñaar ci ne yàlla du dekkal ndax dekki amul dañoo dëppoo itam ci ne ku taxaw ne yàlla la yónni du dëgg yàlla yónniwul kenn yépp erreur la woon moo tax jinne yi ne kon nag bis ni ki tey ñun gëm nañu ne dekki am na gëm nañu ne yàlla yónni na yonent yi ba ci Seydina Muhammad mii ñu taxawal tey moom sax moo ñu wan ne yàlla yónni na yonent yi ndax bu njëkk ba gëmuñu woon loolu waaye tey gëm nañ ko bi ñu déggee alquran waaw moo tax alquran dafay ginde leer la boo xam ne bu duggee ci sa xol rek lu fa nekkoon ci lëndëm da koy dindi dégg nga wa innahum ñoom jinne yi zannu jortu nanu ñoom kuffaarul jinni kama zanantum comme ni ngeen jortoo yéen kafaratul insi ne an li mbir tey mbir lan yabaasa du dekkal wala lan yabaasa du yebal allahu yàlla ahadan kenn kon baatu yabaas dafa jamtalu tabaarakallahu ci maanaam dekkal dafa jamtalu itam tabaarakallahu ci ak yónni kon baatu albaath lan yabasa yaxtamilu baath arrusuli wa yaxtamilu baath al amwaat lil xashri ndax li gën a lor yonent yi li gën a lor ab yéeféer li ko gën a lor mooy mu jàpp ne dekki amul loolooy tax du liggéeyal àllaaxira dara wala boog mu jàpp ne kii di wax ak moom yàlla yónniwu ko Seydina Muhammad mi yàlla yónniwu ko Seydina Muusa mi yàlla yónniwu ko looloo rey Firawna waaw Seydina Ibrahim yàlla yónniwu ko looloo rey Namruus Seydina Ibrahim yàlla yónniwu ko Seydina Muhammad yàlla yónniwu ko looloo rey kuffaaru Makka Abu Jahlin ak ñoom Umayya ak ñi mel ni moom loolu la ñu jortoon te loolu erreur la moo tax jinne yi ne wa innahum ñoom nit ñi ñoom jinne yi wa innahum ñoom jinne yi zannu jortu woon nañu ñoom jinne yooyu nga xam ne ñooy kuffaarul jinn kama zanantum comme ni ngeen jortoo yéen nit ñi nga xam ne yéenay kafaratul ins lu ñu jortu ne an lan yabaasa du yebal du yónni allahu yàlla ahadan kenn moo tax ñu weddi yonent yi ne yàlla yónniwul kenn waay wala an lan yabaasa yàlla du dekkal allahu yàlla ahadan kenn gannaaw dee àdduna daal ku fi noosul boo dee tarsu nga ndax dekki amul ñoom loolu la ñu gëmoon ñoom jinne yi ba tey ñooy wax ñu ne wa inna ñun kat lamas na samaa nee na yéegoon nañu ca kaw waaw lamas na yéegoon nañu ca kaw doon laal asamaan kenn mënu faa yëg waaw ay nag ay barab la yu ñu mën a yegg ñoom jinne yi ca kaw wa innaa ni ki ñun lamas naa jéemoon nañu laal asamaa kaw am luñ fa doon wuti lañ fa doon wuti mooy sàcc programme malaaka yi pour mën ko di jox ñi ñu collaborer ci ay jibarkat waaye fa wajadnaaha ñu fekk asamaan muli at feesaleef ko xarasan ay soldaar ay garde fekk neen policier bari fa lool ak gendarme yi fekk neen soldaar sa bari fa lool waaw soldaar yoo xam ne shadidan ñu tar lanu ca nañuy garde ba tax na bëtt leen yombul wa shuhuban ak i jum nag mooy fital bomb
cocktail Molotov noo ko mën a firee ba ci missile façon arme bu ne malaka yi yor nañu ko di garder asamaan pour benn jinne bañ a yéegati ci kaw ndax ci jamonoy wax neen avant yonent yàlla Isa jinne yi daan neen dem ba ci kaw bi yonent yàlla Isa ñëwee ñu yemale leen ci ñeenteelu asamaan mënuñu ko jéggi bi Seydina Muhammad juddoo nag wala biñ ko ëmbee ñu faf interdit leen nag mënatuñoo dem fenn waaw mënatuñoo sori sax ci asamaan si ndax yàlla dafa blindé léegi ci kaw ak i soldaar yi malaaka yoo xam ne façon arme bu ne yor nañ ko lu tax pour jinne bu nar a yéeg rek ñu rey la waaw jinne bu nar a yéeg rek ñu rey la moom la ñuy nettali ne wa inna lamasna samaa waaw ñun kat laal nañu asamaan pour am lu ñu fa wuti ci ay secret fa wajadnaha waaye fekk nañu asamaan muliat feesaleef ko xarasan ay garde shadidan yu tar ca nañuy garde wa shuhuban ak i jum muy ay tabarakallahu arme yoo xamante ni bu la ci laal rek nga yàqu looloo tax mënatuñoo dem waaw ñu wax arme yooyu nag tabarakallahu jinne bu mu dal daf lay écraser benn yoon rek maxq la nga seey ni acide di seeyalee jëmm joo ca dugal waaw su la broso nag daf lay def nga làggi paralysé wax ne ne loolu jur yenn jinne yi nga xamante ni ñoom la ñu tuddee kuskondrom tabarakallahu aha kon nag jinne yi ñooy wax mu ne wa inna lamasna as-samaa fa wajadnaha muli'at xarasan shadidan wa shuhuba wa inna ñun jinne yi lamasna nee na yéegoon nanu balaal as-samaa kaw ngir sàcc fa ndeey déglu programme malaaka yi waaye fa wajadnaha ñu fekk kaw te moo di asamaan muli'at feesaleef ko xarasan ay garde policier bari nanu fa gendarme yi bari nanu fa soldats yi bari nanu fa nee na shadidan ñu di aji garde yu di aji tar ca nañuy garde shadidan nee na soldaar yi di aji tar ca nañuy garde wa shuhuban nee na ak xeete ngànnaayu safara yoo xam ne fu mu la laal rek nga yàqu wolof di ko firee jum wa shuhuban ak i jum nag mooy bomb jum mooy cocktail Molotov bi gën a ndaw jum mooy balu fetal waaw jum mooy missile yoo xam ne uniquement pour jinne yi la ngir rek ñu bañ a yéegati ci kaw ndax ci jamono yonent yàlla Isa daan nanu dem ba ci ñeenteelu asamaan bi yonent bi juddoo nag ñu xañ leen kaw mënatuñ faa dem ku dem rek ñu dóor la jum mu di bomb bu la daaneel ñii daf leen rey ñii mu blessé leen ñu paralysé ñii ñu laggi ba nga xamante ni wax nañu ne ña ca laggi ñooy kuskondrong yi nga xam ne ñooy sàmmal jinne yi seeni nag aha jinne yi nag daan nañu dem ci kaw di déglu jinde yi dañu daan tungoomante ba yegg kii day war ci mbaggu moromam taxaw keneen ñëw war ca mbagg ma taxaw keneen ñëw ca war ca mbagg ma taxaw ba ñu yegg ca kaw yàlla xam nañ koy defee walillaahi shu'unun fi xalqi bu ñu yeggee ca kaw nag ka féete ca kaw nag mooy déglu bu déggee benn dëgg dana ci rax juróom-ñeenti fen mu di fukk benn ciy dëgg juróom-ñeenti yëpp ay fen lañu mu wax ko ki mu dendal kooka itam yokk moom itam naka la yokkee tabaarakallaahu benn fen boobu daa ñu ca yokk ay fen ba mu nekk ay junniy fen tabaarakallaahu
noonu la jinne yi di doxale tabarakallahu loola ñuy sàcc ci malaaka yi. waaye nag bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ne biñ ko ëmbee ñu ne bi mu juddoo ci leen xañ nag mënatuñoo yegg ci ñeenteelu asamaan. wax nañ ne sax asamaan bii nga xam ne mooy premier asamaan sax mënuñu faa yegg. loolu nag jaaxal leen Iblis mi nga xam ne mooy seen kilifa yebal leen ne leen nag léegi na ngeen wër àdduna ngeen seet sabab bi tax mënatuñoo yegg ci asamaan. ñuy wër di wër tasaaru ci àdduna bi ba am ñeenti kilifay jinne yu nga xam ne daje nañu ak yonent bi ci Wadi Naxla bi mu jógee Taif muy julli ca Wadi Naxla fajar di fa jàng suratu Rahman. ba ñu ko dégloo nag alquran ja neex lool ñii ne yonent bi gisu leen ñii ne kay gis na leen wante dañoo soppalikoo nekk ay nit. loola waral yàlla ne wa israfna ilayka nafarun aaya boobu looloo tax mu wàcc. léegi juróom-ñaari kuy jinne yooyu ñoo xamal Iblis ne ko ki ñu romb ca Wadi Naxla muy julli moo waral mënatuñoo yegg ca kaw. kon nag buñ yeboo rek jébbalu gëm ko dëggal ne yàlla ko yónni ndax alquran ji ñu dégg mu koy jàng de yéeme na. inna sami'na qur'anan ajaba tabarakallah. moo tax mu ne wa inna ñun lamasna samaa fa wajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba. wa inna ñun jinne yi kunna nekkoon nanu naqudu daan jékki di toog minha xam nga wolof day wax jékki mooy toog. waaw saalum yi dañ koy wax lu bari. moo tax boo dee nettali nga naan ma jékki-jékki rek mu dóor ma mooy ma toog ba mu yàgg rek mu dóor ma. waaw ma jékki mooy ma toog. moo tax saalum daf naan la jékkil bi maanaa toogal. kunna nekkoon nanu naqudu daan jékki di toog mina ci asamaan maqaida ay barab mu di ay grand place yoo xam ne daan neen fa toog mu nekk suñuy barab li sam'i waaye nag ngir sàcc ndéy ngir sàcc déglu programme malaaka yi. lu ñu fa dégg bu ñu ñëwee wax ko suñu collaborateurs yi nga xamante ni ay jibarkat leen ak i bax bu xaaba. wante fa man yastami' ku déglu léegi fa man yastami' ku dem di sàcc ak déglu ba tax ngay déglu al aana léegi nee na yejit dana dajeeg shihaban jum rasadan bu di aji fuglu lahu di ko ñeel. nee na dana dajeeg jum bu ko fuglu mooy dana dajeeg saan woo xam ne moo tax ñu sànni ko. te saan boobu nag bu gaawul wàcc ci suuf rek dana ko écraser dana ko rey wala mu gaañ ko. moo tax ñun buñ ko séenee muy tàkk rek xam nga jinne dafa gaaw. waaw su ko defee dañ naan roset rek daal di ne dër ci suuf daanu. léeg-léeg nga daanu blessé nag am problème su boobaa couche condro ngay nekk. léeg-léeg affaire bi dal la mais du la rey bu boobaa itam couche condro ngay nekk. mooy jinne yooyu di sàmm nagu jinne yi mooy couche condro. shihaban rasadan mën nga ko déggee ci ñiy jël yango. bu la yango bi waxee foo ne nga ne ko maa ngi Castor. waaw ci jàkkay Baye Ñas am na lu muy taal loolu la ñu tuddee rasad. loola muy taal mu koy wan fa muy jaar da ngay jékki-jékki rek mu woola ne la yegsi naa. jum yooyu itam noonu leen di programme ci jinne yi bu ñu seeni jinne rek programme jum bi. waaw américains yi sax foofu la ñu yegg léegi ci buñ dee guerre bu ñu taalee missile bi bëgg mu dal ci hôpital lépp lay jéggi ba ci hôpital ba mu dal fa. suñu bëggee mu dal ci jàkk noonu suñu bëggee mu dal ci terrain football noonu bu ñu bëggee mu dal ci nit itam noonu mooy rasat. kon lii
wala fii tubaab yi yegg tabarakallahu malaaka yi ñoom passé nañ ko bu yàgg moo tax mu ne fa man yastami ku dem di dégluwaat al aana léegi di sàcc ndey yejit dana am shihaban nee na bomb rasadan bu di aji fuglu lahu di ko ñeel te du ko mooy de ndax moo tax ñu sànni ko mu ne wa inna ñun nag laa nadri xamuñu acharru ndax lu bon urida la nameef bi man ci ñi nga xam ne fil ardi ñoo dëkke suuf ñun xamuñu lii xew ndax musiba nara dal ci kaw suuf wala araada dafa namm biyim ci waa suuf rabbuhum seen boroom rashadan lu baax waaw xamuñu ndax lu baax la yàlla namm ci ñi war a dëkke ci ñi dëkke suuf wala déet waaye gis nga ne bi mu tuddee lu bon indiwul faa'il buy wane la lu bon loolu kookoo ko bëgg daf ne urida bëggeef na mu indi majhul fi'l bi majhul la ki bëgg kan la kenn xamu ko moo tax lu bon kenn du bëgg ñu askanale la ko kon nag yàlla bëggul ku ko askanale lu bon kon nag bul askanale sa bopp lu bon bu ko askanale keneen moo tax jinne yi ñoom itam lu bon loolu askanale wuñ ko seen bopp askanale wuñ ko yàlla askanale wuñ ko kenn dañu indi majhul rek ne urida moo tax yàlla bind na lu bon waaye du ko def mukk kon nag doomu aadama lu ko dal ci lu bon rek ci moom la jóge moo tax yàlla ne lu ngeen def ci lu bon ci yéen lu leen dal ci lu bon ci yéen la jóge waaye lu leen dal ci taraanga ak lu baax ci man la jóge waaw aaya bi indi ko moo tax mu ne am araada wala dafa namm comme lu baax lay wax mu indi yàlla am araada wala dafa namm bihim ci nit ñi rabbuhum seen boroom lu yàlla namm ci ñoom lu bon déedéet rashadan lu baax wala yàlla lu baax la namm ci nit ñi dégg nga waaw mu ngi noonu kon borom bi subhanahu wa taala lu baax rek lay jëflanteeg ñun waaye lu bon du ko jëflanteeg ñun mukk jinne yi nettali de neneen daal li ñu gis jaaxal nañu mooy mënatuñoo dem ci kaw mënatuñoo am benn xabaar ci kaw lii soppeeku nag rupture bi am xamuñu lan moo ko waral waaw ndax musiba nam ma wàcc ci nit ñi wala yàlla namm lu baax ci ñoom yàlla namm lu baax ci ñoom ndax dafa bëgg yebal yonent boo xam ne mission seytaane du ko yàq mission seytaane du ca xam dara bay am lu mu cay sàcc ba koy joxub jibarkat jinne yeey nettali ñu ne wa inna ñun jinne yi minna am na ci ñun as-saalixuuna ñu baax ñoo xam ne lu baax rek la ñuy def waaye wa minna am na ci ñun duna dalik nee na ñu dul ñu baax waaw duna dalik lu dul ku baax waaw kon nag am na ñu baax waaye am na ñu bon de wa inna ñun jinne yi minna am na ci ñun as-saalixuuna ñu baax lool te yiw ay nitu yàlla piir waaye wa minna am na ci ñun itam duna dalika nee na ñu baaxul kunna ndax nekk nañu ñun jinne yi taraiq nee na di ay kuréel xidadan yu di aji wuute te bari nee na kuréel yu wuute lañu te bari mu mel ni kon foofu la nga fay dégg mooy tabarakallahu li dal nit ñi rek moo dal jinne yi nit ñi dañoo bari kuréel jinne yi dañoo bari ay kuréel kuréelu nit ñi mooy da ngay dégg ñu ne diw male day nasaraan la wala ñu ne la diw male day yahud la wala ñu ne la diw male day majuus la wala ñu ne la moom kat ci diiney buudaa la bokk wala cheikh la wala franc-maçon la waaw xataa sax bu fekkee ci biir lislaam la da ngay dégg ñu ne kële chia la kii sunnit la tabarakallahu kële
tabarakallahu salafiste la aha kon kuréel yooyu danga koy fekk ci ñun ñoom itam ñu ne ni ngeen amee ay kuréel yéen nit ñi ñun itam noonu la ñu amee ay kuréel kunna taraiqa qidada kon majuus mu ngi ci ñun saabi mu ngi ci ñun nasaraan mu ngi ci ñun yahud mu ngi ci ñun muslim mu ngi ci ñun waaw buudi cheikh franc-maçon waaw nee na wa inna te ñun kat zananna wóor nanu ne an lan nu'jiza an lii mbir tey mbir lan nu'jiza du mën a të allah an lan nu'jiza du ñu mën a të allah yàlla fil ardi ci suuf ñun tey jii de gannaaw ba ñu déggee alquran ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu jàng ko ñu dégg ñu xam ne lislaam ay dëgg ñun wóor nañu ne mënuñoo të yàlla fenn du fii ci kaw suuf du ëllëg wala nu'jizahu te duñu ko mën a të haraban ci daw waaw moo tax yàlla ne yaa ma'shara al jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtaari samawati wal ard fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultaan moo tax yàlla moom kenn mënu ko të kenn mënu ko rëcc waaw moo tax mu ne ñun wóor nañu ne mënuñoo të yàlla te mënuñu ko rëcc waaw wóor nañu ne mënuñoo të yàlla te itam mënuñu ko rëcc moo tax boo demee ci suratu rahman yàlla ngi koy wax ci aya 33 yaa ma'shara al jinni wal insi in istata'tum an tanfudu min aqtaari samawati wal ard fanfudu la tanfuduna illa bi sultaan kon ñoom wóor na leen ne mënuñu të yàlla ku mënta të yàlla nag da ngay fexe bay def lu dëppook ay ndigalam te bàyyi ay tereem moo tax mu ne wa inna ñun zananna wóor nanu ne zanna bi da nga koy firee al yaqin waaw doo ko firee njortu waaw al zann huna bi maana al yaqin wa inna ñun zananna wóor nanu ne an lii mbir tey mbir lan nu'jiza mënuñoo të waaw mënuñoo lottuloo mukk allah yàlla ci tabarakallahu di ko të fil ard ci suuf fii ci àdduna wala nu'jizahu te mënuñu koo të haraban ci laqatu ak daw déedéet waaw moo tax nag ñu daal di jébbalu benn yoon rek waaw c'est que yoon ci yàlla Suleymaan la yàlla joxoon pouvoir boo xamante ni waaw jinne yi mënuñu ko të waaw rawatina ngal la moom yàlla kon bu fekkee yoon ci yàlla Suleymaan la yàlla joxoon pouvoir bu mu tàggatee jinne yi di leen liggéeyloo ñu ragal ko lool barakallahu ak jinne li ko yàlla may ci ay pouvoir kon nag buñ demee ba nangul Seydina Muhammad rek xam ne ne barakallahu l'islam rek ay dëgg wa inna ñun jinne yi lama sami'na ba ñu déggee alhuda alquran amanna ci lu nu gëm rek bii ci alquran dëggal ko ndax fa man yu'min képp koo xam ne nangu naa gëm bi rabbihi ci boroomam gannaaw bu mu déggee alquran kooku falaa yaxaafu dootul ragalati baxsan yàlla di wàññi yiwam wala rahaqan wala mu koy tooñ jéppi ko ba yokku tabarakallahu bàkkaaram yàlla du yokk bàkkaar du wàññi yiw te loolu mooy dayoog maandu mu ngi ci li nga def ci lu baax yàlla su ko mënta dolli ba mu gën a baax du ko wàññi li nga ko def ci lu bon su la ko mënta jéggal du la jéppi ba yokk sa pen tabarakallahu wala mu yokk duma ya déedéet boo defee benn bu bon boobu rek la lay fay du ca yokk dara mooy raxaqan soo defee benn bu baax
mu fay la fukk tabarakallahu wante du ca wàññi dara moo tax jinne yi ne ñu ngi jëflante ko tedd ku baax koo xam ne soo ko defalee lu baax mu yokk ko boo ko tooñee ci bàkkaar mu jéggal la wante du ko yokk moo tax nag dugg ci lislaam daal mooy mbir mi wa inna ñun jinne yi minna am na ci ñun almuslimuuna ñu gëm jébbulu dugg ci lislaam di jullit wa minna am na ci ñun itam alqaasituuna ñoo xamante ni ay yéeféer lañu gëmuñu yàlla waaw am na ci ñun alqaasituun mu ne waaye faman aslama képp koo xam ne nangu naa tuub dugg ci lislaam fa ulaayika gaa ñooñu taxarraw ñoom ñoo nattale rashadan ak njub rashadan ak leer rashadan ak texe nee na ku bëgg a texe nee na duggal ci lislaam alqaasitu nag bokkut ak almuqsitu ndax almuqsit ci turu yàlla yi la te yàlla du tooñ kon aqsata bokkut ak dégg nga saqata bokkut ak qasata bokkut ak qasata alqaasitu mooy alzaalimu mooy aji tooñ qasata zalama mooy tooñ na waaw kon bu dee aqsata nag mooy adala mooy maandu na comme yàlla dafa maandu moo tax boo demee ci turam ya nga fekk fa almuqsitu mooy aji maandu ji kon alqaasitu fii li muy firi mooy alzaalimu mooy aji tooñ alqaasituuna bi maana alzaalimuuna wa inna minna almuslimuuna wa minna alqaasituuna bi maana wa minna alzaalimuuna tax arab wa xaw a sew jinne yi ñooy nettali di wax ñoom nañu mel ñu ne am nanu ay jullit am nanu ay yéeféer loolu rek la bëgg a wax wa inna am na ci ñun wa inna wér na ni que ñun minna am na ci ñun almuslimuuna ay jullit wa minna am na ci ñun itam alqaasituuna ay yéeféer yu mën a tooñ sax am na dañuy tooñ yàlla di jaamu xërëm di tooñ nit ñi di defi bàkkaar waaye fa man képp koo xam ne aslama am na fayda ba tuub fa ulaayika gaa ñooñu tuub taxarraw ñoom dong ñoo nattale nee na ñoo dajeek rashadan ak njub taxarraw ñoo dajeek rashadan texe taxarraw ñoo dajeek rashadan aljanna mu ne wa amal qaasituuna ndaal ñii nga xamante ni ñooy yéeféer yi nga xam ne ñooy tooñkat yi di jaamu xërëm weddi seydina muhammad bañ koo gëm ñoom fa kaanu nee na ñoom nekk nanu ëllëg xataban di mat li jahannama ñeel safaraw jahannam nee na safaraw jahannama mat mañ koy xambee muy jër-jëri di gën a yànj nee na mooy ña doon jaamu xërëm ñoom ak seeni xërëm la ñuy jël di ko xambe safara moo tax mu ne wa mal qaasituuna ndaal way bokkaale ñay tooñ yàlla bañ a dugg ci lislaam bañ a gëm alquran ñooñu fakkaanu nekk nañu ëllëg xasaban di mat li jahannama di ñeel safaraw jahannama kon ngalawaay saay-saay boobu tabarakallahu ca yàlla ya di wax ne dallu sëriñam moo gën alquran kooku de dafay daldi bu tuubul dafay dugg ci fakkaanu wa amma alqaasituuna fakkaanu li jahannama xataba kon ku bëgg a gis nitu safara koo xam ne mattu safara la ëllëg xoolal ci jëmm jooju waaw dama koy jéppi ba turam sax mënuma koo jàpp waaw tabarakallahu su ma juumul jàll jaañ la sant ma juumul tabarakallahu waaw dégg naa nag ne sëriñam génn na waaw ne ko daal bokkuloo ci ñun waaye ñoo xam ne ñoom duñu julli ndax gëmuñu julli gëmuñu woor gëmuñu joxe azaka arkaanul islaam yi gëmuñu aji makka tabarakallahu dugguleet ñu wax ju mel nii waaw dugguleet ñu wax ju mel nii tabarakallahu su ko defee wa amma alqaasituuna fa kaanu
di jahannama xataba. ñi agressé l'islam tabarakallahu loo leen wax rek yeeyoo na ko, ndax li mu wax ñaaw na ba sëriñam nee na moom day xamul lu ñaaw tabarakallahu, ndax nee na jaamu yàlla rek ay dëgg, nee na roy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy dëgg, nee na dëgg rek a mat a wax. kon kooku saay-saay la bu bokk ci ñoom, rax leen. maa nag bu dee mbooloo moo xam ne ñu ngay julli di woor di joxe azaka di aji makka, mën nañ leen askanelee lislaam. waaye nag yooye bu ci amul nag, bu ñu askanelee seen bopp ci lislaam tam ñoo ko askane, waaye lislaam bokkut ak ñoom dara. moo tax yàlla ne jinne yi dañu ngay wax di orienté nit ñi ne wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum ma an gadaqa. wa an law istaqaamu bu ñu temm woon ala tariqati ci lislaam, jël lislaam na ko yonent bi jële woon, ñoom nit ñi ak jinne yi ñoom ñépp ñu bokk gëm lislaam nekk ay jullit, bi maanaa bu ñépp nekkoon ay jullit nangul yàlla, yàlla nee na la asqaynaahum daañu leen nandal ma an ndox gadaqan mu di aji bari. xam nga ku ne xam na ne koom-koom a ngi jóge ci ndox tabarakallahu mooy koom-koom, ndox mooy alal. moo tax réew mu la ëpp tabarakallahu lu muy taw ëpp la ndox, moo la ëppee xéewal. waaw moo la ëppee xéewal tabarakallahu. yàlla nee na su ngeen àndoon yéen ñëpp dugg ci lislaam, waaw bu ngeen àndoon yéen ñëpp dugg ci lislaam, nee na kon ma wàccee xéewal ci yéen ba mu doy. waaw moo tax borom bi ne udxulu fi silmi kaffa. waaw moo tax as-silmu as-salmu ak as-salamu moo am. as-silmu mooy al islam, udxulu fi silmi kaffa. as-salmu nag mooy as-sulxu, mooy yéwénoo. waaw mooy waxtaan ba juboo. wa in janaxu li salmi fajnax laha. as-salamu nag bi fatxi laami mooy al istislaamu, mooy jébbulu. wa yulqu ilaykum salama. wa yulqu ilaykum salama wa yakuffu aydiyahum. assalam boobu mooy al istislaam, mooy jébbalu. mu ne kon bu ñépp àndoon nekki jullit, waaw dëppoog li yàlla wax ne udxulu fi silmi kaffa, yàlla nee na bu boobaa danaa kontaan ba nga xamante ni nee na àdduna bi lu naqari dootu fi amati, ñàkk dootu fi amati, taraanga rek ku ne ci taraanga ngay dund ba fekk si ma. su boobaa nag dañuy fusionner àdduna ak aljanna. wa an law istaqaamu, nee na bu ñu temm woon ñoom ñëpp tegu ala tariqa ci lislaam gëm ko, la asqaynaahum, waat naa ne man yàlla nga moon di laamul xasam, danaa leen nandal. nee na maa an, nee na ndoxum xéewal, gadaqan mu di aji bari. nee na xéewal dana leen bawoo fu ne. waaw ni leen ndox di bawoo fu ne. ndox danañu bawoo ci kaw mu di xéewal, ndox danañu bawoo ci suuf mu di xéewal. ndox dana ball sax wala ngaan wut si la. moo tax maa an gadaqan mën nga ko firee niaman wa maalan. waaw waaw kinaaya an kathrati alxayri wa rizq. ngoog kon nag yow Muhammad wax leen lii ne déyëf na ma. waaw wa an law istaqaamu yaani wa uxiya ilayya an law istaqaamu ala tariqati. kon ragal leen yàlla te jàpp ci diiney lislaam.
su ko defee nag bu leen jëng gauche bu leen jëng droite tegu leen rek temm ci yoon wi waaw ngoog te mooy lan yoonu ragal yàlla te mooy yoonu lislaam wan law istaqaamu ala tariqati nee na wan law istaqaamu bu ñu temm woon ala tariqa ci lislaam gëm ko la asqaynaahum danaa leen nandal man yàlla maa an ndoxum xéewal xadaxan mu di aji bari moo tax wa an law istaqaamu ala tariqati ñaari maanaa la maanaa ñaareel bi mooy wa an law istaqaamu ala tariqati bi maanaa déyeef na ma man Muhammad uxiya ilayya ne yéen yéeféer yi ne ñoom yéeféer yi an law istaqaamu bu fekkente ne dañoo sax ala tariqati ci yoonu weddi yàlla danaa leen jay la asqaynaahum danaa leen nandal ci kaw jay leen man yàlla maa an nee na xéewalu ndox xadaxan bu di aji bari su ko defee seen kéeféer googu nag ñu nekke ma jay leen jox leen alal tabarakallahu mu mel ni réewu jullit ñi dañu nekk ci ñàkk ñoom ñu am ñoo ëpp ngànnaay ñoo ëpp alal tabarakallahu wante pour fitnaal leen rek moo tax waaw lu tax ma jox leen alal jooju li naftinahum ngir ma fitnaal leen fii ca alal ja waaw fii ca xéewal ga te waman képp koo xam ne yurid mu ngi dummooyu an zikri rabbihi walis alqur'aanu boroomam ji bañ koo gëm ni ko jinne yi gëme kooku de yesluku nee na dana ko sóob moom yàlla adaban ci mbugal saadan bu di aji tiis saadan bu di aji metti saadan bu di aji màgg te yëkkatiku saada bi firi yéeg maanaam mbugal moo xam ne du wàññeeku day yëkkatiku rek tension boo xam ne day jóg waaye du wàññeeku waaw mooy azaban saada ndax yàlla allahu yaftinu bil xayri wa yaftinu bil char yàlla dana la nattoo musiba wante itam dana la nattoo taraanga jox la taraanga fekk sa nattu la mu ne yàlla nag ne ñoom yéeféer yi bu ñu bañee gëm Muhammad sax ci diiney kéeféer di jaamu xërëm man yàlla danaa leen jay jox leen alal ju bari waaw moo tax ñu ne ida gadiba allahu ala kafirin basata lahu fi rizq waaw fa ida ishtadda alayhi gadabuhu baraka lahu fi ma radaqa waaw yàlla su meree ab yéeféer dafay yaatal wërsëgam su ko gënee mere barkeel wërsëg wa waaw wa ataala umrahu da cay boole sax guddal fanam waaye nag xataa yaxudahu axda azizin muqtadir la muy xaar rek mooy xëy bis lu mu yàgg-yàgg ci kaw suuf lu xéewal ga bari dana xëy bis jàpp ko bu ko jàppee nag innama numli lahum li yazdaadu ithman yàlla nee na la taxoon ma yaatal wërsëg wa la taxoon ma guddal fanam dama bëgg rek su ma ko jàppee bàkkaar ya bari ba ma gën koo mën a mbugal yu metti moo tax yàlla ne kon nag li naftinahum fii loolu mooy ñaareelu firi bi kon aaya bi mën nga ko moomale jullit ñi mën nga ko moomale yéeféer yi mooy wa an law istaqaamu ala tariqati suñu tegoo ci yoonu lislaam gëm yàlla la asqaynaahum danaa leen nandal maa an taraanga xadaqan bu bari maa an ndox xadaqan bu bari lu tax li naftinahum ngir ñu nattu leen ñoom jullit ñi fii ca alal jooju ndax daañ ca def dégg nga li ma bëgg wala déet waaw waaye nag nañu jàpp ne taraanga ji lu mu bari bari buñ ko jaamawul yàlla lu dul ba daf leen yóbbu ci caaxaan su boobaa bu ëllëgee nag danaa leen duma wa man képp koo xam ne yu'rid du mooyu na an dikri rabbihi walis ndigalu boroomam te mooy alquran ji la mu digle nga topp ko ci ca alal ji di ca génne azaka di ca saraxe yasluhu dana ko sóob
yaslukuhu dana ko sóob moom yàlla ëllëg adaban nee na ci xeeti mbugal saadan yu di aji yëkkatiku te metti su fekkee ñaareelu firi bi mooy wa an law istaqaamu bu fekkee dañoo sax ñoom yéeféer yi ala tariqati ci yoonu weddi yàlla bañ a gëm seydina muhammad la asqaynaahum man yàlla giñ naa ne duma leen soxare comme àdduna rek la nu am danaa leen nandal maa an ci ndoxum xéewalu àdduna gadaqan bu bari jox leeni xéewal wante li naftinahum ngir mu nattu leen fii ci xéewal googu mu leen defal te loolu dal européens ak américains yi ba tax tabarakallahu ñu nekk ci caaxaan yi ñu nekk loolu dal Israël ba tax ñuy noggatu Palestine di rey di mabb tabarakallahu yuhlikul xarsa wa nasl yàlla nag ne wa man yu'rid képp koo xam ne du mooyu na an dikri rabbihi ci dégg nga alquraanam ji yasluku adaban saada mu ne wa man yu'rid an dikri rabbihi yasluku adaban saada waaw ko defee nag yàlla dana nattu ci taraanga jox la ko di seet ndax danga ko ca jaamu wala déet waaw dana ko nattoo jullit bi di nattu yéeféer bi itam ci jox ko taraanga pour gën ko mën a jekku ëllëg mu dellu ci innama numli lahum li yazdaadu ithman borom bi ne wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahada nee na déyeef na ma man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw wa uxiya ilayya lu ñu ma wax ne anna al masajida ni ki jàkka yi lillahi yàlla ko moom kon nag ngalawaay fala tad'u bu leen jaamu ahadan kenn ci jàkka ma allahi di ko boolek yàlla nee na jàkka daal yàlla ko moom waaw nee na kon nag bu leen boole kenn ak yàlla ci jàkka daal yàlla ko moom tabarakallahu moo tax tijaan yi soo ne seen mbalaanum wadifa mi bëgg ko tuddee bidaa ma ne tijaan yi day tudduñu ci jàkk ku dul yàlla waaw astaghfirullah azim alladi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum yàlla ko moom allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliq yàlla ko moom la ilaha illa allah yàlla ko moom allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati yàlla ko moom kon nag wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahada kon booy dugg ci jàkk nee na bu fa yóbbaale àdduna mooy bu fa waxtaanee lépp lu jëm ci xaalis wala matériel waaw fàtteel sa compte bancaire fàtteel say oto fàtteel sa soxna fàtteel say doom te nga jël yàlla muy li gën a màgg looloo tax nga naan allahu akbar gisoo kii kàbbar sax dañ ne ko bu mu banquee loxoom waaw ndax bu banquee rek am na lu mu téye mooy yàlla bàyyi naa lépp àdduna maa ngi ci sa kanam yow rek a màgg mooy allahu akbar kon wa anna al masajida wér na ni ki jàkka yi dégg nga waaw wa déyeef na ma man uxiya ilayya man muhammad waaw nañu ma déyee ne am na jinne yu ma doon déglu noonu leen ma déyee itam wax yu ma ne jàkka yi yàlla ko moom annal masajida ni ki jàkka yi lillahi yàlla ko moom waaw lew na ko kon nanga la waaye fala tad'u bu leen jaamu waaw yaani fala ta'budu bu leen jaamu ma allahi di ànd ak yàlla ca jàkka ya ahadan kenn waaw bu leen fa dugal seen sëriñ bu leen fa dugal kenn dégg nga de kon nag boo jàngee aaya bi fokk sa xel dem ci teggini jàkk ñu bañ a ñaawal wala ñuy doyadal tegginu jàkk dafa am teggin jàkk kenn du fa waxtaane àdduna jàkk kenn du fa ree waaw yëgle yi ñuy def ci jàkk sax naan ku réer le nangam yonent bi nee na ku yëgle ci jàkk lu réer loola yàlla bu mu feeñ waaw lu dul nag loo xam ne daf di ay taraanga yu dellu ci jullit ñi waaw ka taqsimil ghanaim
ni ki ñu xare ji ba ñëw di séddale màng yi waaw loolu moom aayul ni ki itam ñuy miiraas ci jàkk loolu aayul maye sëy ci jàkk loolu aayul tabarakallahu waaye yenn yëgle yeeg yenn yi moom dafay bokk ci maanaam ñàkki xorma jàkk ji kon wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahada moo tax ñu ne ree ci jàkka baaxul ngoog nee na wa innahu lamma qaama abdullahi yad'uuhu kaadu yakunuuna alayhi libada xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nanu ne bi nga xamante ni tabarakallahu yàlla dogal na mu bëgg a dem ca jinne ya jàngal leen seen diine waaw am na ñu wax ne dafa jékki-jékki disparaître dem ba mu demee di leen jàngal julli di leen jàngal seen diine jinne yi dañ ko bëgg ba nañu ko wëre woon xaw nañu koo muur ndax bari waay waaw am ñu ne déedéet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ba jikki rek mu wax saxaaba yi ne leen dama bëgg a dem ci jinne yi ana kan moo ñeme pour ànd ak man tabarakallahu mu ne qad arsalani llahu ila al jinn yàlla ma yónni ci jinne yi nee na saxaaba yi kenn ñemewul mu wax ko ñetti yoon am saxaabi yi bu ñuy wax Abdullah ibnu Mas'ud ne ko sang bi man day bëgg naa ñeme naa ànd ak yow yonent bi ne ko ay ci ñu dem kii itam beneen riwaaya la riwaaya bu njëkk bi dañu wax ne dafa disparaître dem ñu wër ko guddi googu fanaanul ca Medinatul Munawwara ci jinne yàlla nekkoon bi ñu ko laajee nag ne quoi ñun kat xaw nañu jaaxle ndax biig gisuñu la fenn ci la leen wax ne dama amoon rendez-vous ak jinne yi doon leen jàngal seen diine bii beneen riwaaya la mooy dafa toog ba jikki mu ne yàlla yónni na ma ci jinne yi kuy ànd ak man saxaaba yi ne teg mu wax ko ñetti yoon Abdullah ibnu Mas'ud ne ko mën naa ànd ak yow bi ñu demee ba jub jinne ya mu daal di rëdd benn rëdd ne Abdullah ibnu Mas'ud ne ko taxawal fii bul génn rëdd wi Abdullah ibnu Mas'ud nee na ma séen ko mu ngay dem di dem ba taxaw nee na ma gis ay mbindeef yuy wàcc nee na gisuma seeni xar kanam nag waaye ñu ngay wàcc mu leer ma ne la ay jëmm la yuy wàcc bari lool nee na ba ma foog ne sax ay perse lanu maanaam ay iranien lanu ñoom leen gën a niru ci jëmm nee na diggante boobu nag dem naa ba sama xel ne ma te ngaa génn rëdd wi dem ca mbooloo ma nee na ma ñëw ba xaw a jege fi rëdd wi yam waaye mu mel ni dafa am lu ma téye ma taxaw nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk fa ab diir nee na bi mu ñëwee fekk ma fi ma taxawoon mu ne ma mbaa génnuloo rëdd bi ma ne ko déedéet génnuma rëdd bi waaye xawoon naa génn rëdd bi ndax bëggoon na ñëw fekkee si li xew mu ne ko boo ko defoon doo yegg si ci man te xam naa ne kon àllaaxira la ñuy gisante ma ak yow ndax sa bakkan du ko fekkee tabarakallahu wàcc boobu jinne yi doon wàcc nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la alquran di nettali ne xaw na noon ko muur meloon ne ni aw xiin ci moom waaw moo tax ñu naan te labbadati samaawu buñ ko waxee rek mooy asamaan si xiin na ba lëndëm këriis jinne yi itam bi ñuy wàcc Seydina Muhammad noonu la nu meloon dañoo dem ba muur jant bi ba nga xamante ni daanaka jant bi amatul dégg nga fu mu tàppe ci jëmmu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw moom la yàlla di wax ne wa innahu liy mbir tey mbir
lamma qaama ba nga xamante ni taxaw na abdullahi jaamam bi di seydna muhammad moom la tuddee abdullah ndax abdullah mooy turam bi njëkk yaduuhu di ko jaamu moom yàlla dégg nga ca barab ba mu fekk jinne ya kaadu xawoon nanu yakunuuna di nekk libadan nee na di mel ni séqum fas alayhi ci kawam waaw mel ni séqum fas ci kawam waaw mooy doq fas waaw kawar ga nam fa baree nee na jinne yi noonu leen baree woon ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir xër ci moom ba ñu ko déggee muy jàng alquran waaw mufassiruun yi nag dañu xaw a wuute fii ndax riwaayaat yi bari na ci waaye am na aaya bi ñu ko moomale Waadi Naxla mooy ba mu taxawee ca Waadi Naxla di julli mais booba moo Zayd ibnu Haarisa ñoo fa nekkoon am ñu ne aaya bi du foofoo tax muy wax waaye am na ñu ne foofoo tax muy wax am na ñu ne aaya bi mooy ba mu disparaître moo tax muy wax ñii ne déedéet bi mu àndeek Abdullah ibnu Mas'ud ci seen yoon wi ci la jinne yi wàcc nag ci kawam mel ni aw xiin ci kawam xaw koo muur mel ni séqum fas mooy kawar gu bari ga ca doq fas wa waaw qaal innama ad'u rabbi wala ushriku bihi ahada qaala mu ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam innama ad'u nekkuma lu dul ne man damay jaamu rabbi sama borom wala ushriku te duma bokkaaleeg bihi ci yàlla ahadan kenn waaw mu ngi wax ak jinne yi ne leen man kat yàlla rek lay jaamu te duma ko bokkaaleeg kenn loola itam ci laa leen di woo ngeen di jaamu yàlla te bañ koo bokkaale ak kenn maa ngi leen di xamal ne moo tax wa innahu lamma qaama abdullahi yad'uuhu kaadu yakunuuna alayhi libada xam nga inna ak anna yépp dañ koy jàng moo tax wa déyeef na ma ne innahu ni ki lay mbir tey mbir lamma qaama ba mu taxawee abdullahi sayidna muhammad yad'uuhu di ko jaamu foofa dégg nga ca teewaayu jinne ya kaadu xawoon nanu dégg nga dégg nga yakunuuna di way nekk yakunuuna di nekk libadan di way rankaloo alayhi ci kawam waaw ribadan di way rankaloo alayhi ci kawam waaye déyef na ma ne naa leen wax ne man kat nekkuma lu dul jaamu yàlla boo xam ne dama koy jaamu te duma ko bokkaale kenn qaala mu ne leen innama ad'u nekkuma lu dul di jaamu rabbi sama boroom te wala ushriku duma bokkaaleeg dégg nga bihi boroom boobu ahadan ak kenn xul na nga wax jinne yooyu ak képp koo xam ne yónni naa la ci moom moo xam yéefiri màkka yi la ne leen inni wér na ni ki man muhammad laa amliku munuma moom lakum di leen ñeel darran ak ngëm yàlla dégg nga darran ak weddi yàlla mooma ko ba leen di weddi loo wala rashadan nee na ngëm yàlla itam mooma ko ba leen di gëmloo man daal yàlla ma yónni rek pour ma wax ak yéen ku gëm yàlla yàlla ku weddi yàlla yàlla dana seetaan nit bàyyi kook seytaane ba du gëm yàlla waaye yàlla itam dana jàppale nit ki bëgg a jub ba mu gëm yàlla kon nag mbiru gëm ak weddi nekkul sama moomeel man yonent bi àjjana ak safara mooma ko mbaax ak mbon mooma ko mu ci loxo yàlla
kon qul wax leen ne déeyef na ma ne naa leen wax ne inni ni ki man Muhammad laa amliku nee na moomu ma te duma moom lakum di leen ñeel darran benn lor gu leen di yóbbu ci ngeen weddi yàlla wala rashadan wala benn dégg nga njariñ benn yiw bu leen yóbbu ci ngeen gëm yàlla lépp mu ngi ci loxo yàlla xul wax leen ne déyeef na ma ne inni ni ki man Muhammad lan yu jiira nii nee na duma mën a garanti duma mën a seve duma mën a musal minallahi ci yàlla ahadun kenn su fekkente ni lim ma sant defuma ko te mooy ma jotal lim ma waxloo su ma ko deful ëllëg bu may duma kenn mënuma xettali lan yu jiira nii duma xettali mukk minallahi ci yàlla ahadun kenn su fekkente ne lim ma sant defuma ko te mooy jottali lii mu ma wax waa Màkka yi nag ñu ngi ma jonkanu pour lor ma pour ma bàyyi bu ma ko defee rek alku bu ma ko defee yàqu bu ma ko defee yàlla duma ma te kenn du ma mën a xettali walan ajidate du ma am mukk multahadan wéeruwaay min dunihi walis yàlla nee na awma feneen fu may wéeru bu ma yàlla dee toroxal di ma duma kon nag aaya bi mën nga ko wa innahu lamma qaama abdullahi yad'uuhu kaadu yakunuuna alayhi libada am na beneen maana ñaareelu maana bi moo di yonent bi mu taxawee ci Makka di wooteel yàlla yéeféer yi nga xam ne gëmuñu yàlla Abu Jahlin Walid ibnu Mughira Umayya Ubay ibnu Xalaf ñi ñëpp dañu taxawoon dégg nga rankaloo ci kawam dégg nga wër ko pour jël bakkanam ba looloo tax sax yàlla ne ko génnal nga gàddaay te Madinatul Munawwara looloo taxoon mu ne saxaaba yi dem leen Éthiopie ngeen làq seen diine ak seen bakkan kon maana ñaareel bi wa innahu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lamma qaama ba mu taxawee wa innahu niki liy mbir tey mbir lamma qaama ba mu taxawee moom yonent bi sallallahu ba mu taxawee Abdullahi sama jaam bi ma tuddee Abdullah te mooy Muhammad yad'uuhu nee na di wéetal yàlla ca Makka kaadu xaw nanu ñoom yéeféri yakunuuna di nekk libadan di way rankaloo alayhi ci kawam pour bëgg ko rey xaala mu ne leen innama ad'u nekkuma lu dul di jaamu ak di wéetal rabbi sama boroom loolu rek moo tax ngeen bëgg a jël sama bakkan te wala ushriku duma bokkaale bii ak yàlla ahadan kenn loolu rek ngeen bëgg a tax ngeen jël sama bakkan su ngeen ko defee itam moo ma gënal waaye du tax ma bàyyi li may woote xul wax leen ne inni ni ki man laa amliku dégg nga duma moomuma lakum di leen ñeel darran ak lor wala rashadan wala dégg nga njariñ waaw lu leen dugal ci diine ak lu leen ci génne nekkul ci samay loxo ñii ne ko waaw comme ñu ngi lay bëgg a rey bëgg a jël sa bakkan bëgg a faat sa njaboot bëgg la indil ay fitna ñi la gëm ñu leen di rey tee ngaa bàyyi woote bi qul wax leen ne inni man kat lan yu jiire nii duma xettali minallahi ci yàlla ahadun kenn su fekkee lii ngeen may digal maa ngi koy def su ma ko defee bu ma yàlla dee duma amul kenn ci yéen ko may xettali walan ajidate duma am multahadan wéeruwaay min dunihi walis yàlla lii ngeen may sant la ma cay dal mooy gën a metti li may dal ci yéen kon nag ma bàyyi yéen seen lor dal ci sama kaw moo gën a woyof loru yàlla di dal ci sama kaw waaw man daal yéen nit ñi ak jinne yi xam nga lu ma am sama digganteeg yéen mooy jottali leen li ma yàlla waxloo moo tax awma ci yéen illa balaaxan lu dul ak jottali gu ma leen war a jottali minallahi bu tukkee ci yàlla wa risalaatihi ak matale message am bi nga xamante ni tabaarakallah wax na ne na ko ñëpp dégg lii daal laa am wante nag fexe ba ngeen dugg ci diine gëm yàlla muy dégg nga muy rachada wala seenu weddi yàlla loolu du sama moomeel bàyyee naa ko yàlla ngeen dugg ci diine nekkul ci samay loxo
ngeen nekk yéeféer nekkul ci samay loxo li ma leer daal mooy lii ngeen may bàyyiloo su ma ko bàyyee bu ëllëgee su ma yàlla di duma aw ma fu ma wéeru te itam aw ma ko ma xettali li ma am nag mooy fexe ba am fullaak fayda lim may jottilee lim ma sant ma def ko te mooy lan naa jottili message bi ma wax donte sama bakkan da ciy des donte dañ may ëkku donte dañ may fitnaal naa ko def moo tax li ma moom laa amliku illa balaagan waaw looloo fa nekk kon nag laa amliku awma illa balaagan lu dul ak jottali rek laa am min allahi bu tukkee ci yàlla wa risalaatihi ak dégg nga message am bii lettre am bii ma fexe ba nam ma ko def loo waxloo ma ko ma defee ko noonu waxee ko noonu ndax kat su ngeen ma yóbboo ci ma ragal seeni ëkkoog seeni xas ak seeni saaga ak rey gi ngeen di rey dégg nga tax ma ragal ba tax ma mooy yàlla bañ a def lii mu ma sant bu ëllëgee danaa dugg safaraw jahannama te duma fa jóg te boobu gën a metti moo tax mu ne wa man yaasi képp koo xam ne mooy na allah yàlla lam ko digal dégg nga bu boobaa itam fa inna lahu naara jahannama xaalidina fiha abadan te boobu maa ko moom su dee ne yéen ñi may woo nag yéen a bañ ba tax ngeen may tëkku bëgg maa rey bisa ngi ñëw ku weddi yàlla weddi ma safaraw jahannama fa ngay dugg wa man yaasi képp koo xam ne mooy na allah yàlla wa rasulahu ak yonentem bii di man muhammad képp koo xam ne mooy na lànk ne du ma déggal du dugg ci diine fa inna lahu aji sax la di ko ñeel naara jahannama safaraw jahannama xaalidiina way béel lanu way sax lanu fiihaa ca safara woowu abadan ba faw duñ fa génn waaw kon nag balaa loolu am ngeen waajal seen bopp waaw nu waajal seen bopp xam ne waxewuma bakkan dafa am ku ma waxloo ki ma waxloo nag daf ma yónni ci nit ak jinne yéen jinne yi ngeen xam ne cofeel gi ngeen am ci man ba tax ngeen wër ma muur ma rankaloo ci sama kaw cofeel googu du dara lu dul ne ab jaamu yàlla laa rekk bu yàlla yónni ci yéen may jaamu yàlla di ko wéetal aw ma njariñ ci yéen aw ma lor ci yéen te itam nag li ma yàlla sant pour ma jottali ko ci yéen ak ci nit ñi saa bu ma ko bàyyee su may duma amul kenn ko may xettali te aw ma fenn fu may wéeru li dox sama digganteeg yéen mooy yàlla ma waxloo naa wax ngeen dégg yàlla ma jottaliloo naa leen jottali leetaram bi ngeen jot ci képp koo xamante ni nag gannaaw ba ma wootee ba noppi lànk nga bañ a déggal yàlla lànk nga bañ a déggal yonent bii mu yónni ci yéen su boobaa na ko leer ne safaraw jahannama lay nekk te dootu fa jóg ba abadan tabarakallahu mu ne wante nag yéeféeri makka yi ñoom de duñu dañ di dëjërlu ci kéeféer tabarakallahu ngir taraanga ju leen yàlla defal dégg ba xëy rek la leen yàlla tëkkoo woon dal ci seen kaw waaw ba xëy rek la leen yàlla tëkkoo woon dal ci seen kaw waaw su boobaa nag dana fekk nag béy wéy na mbuus kon nag balaa looloo ñëw nga xam ne tabarakallahu réccu du leen ca fekk nanu la gëm te dëggal la lu ko mooy rek lu bon moo leen di dal moo tax yàlla ne xata ida ra'aw ma yuwacaduuna fa sa yaclamuuna man adaafu nasiran wa aqallu adada moo tax borom bi subhanahu wa taala ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yéeféeru màkka yi duñu dañ di dëjéerlu ba la ma leen tëkko woon yegsi ci seen kaw te duñu ko yëg moo tax haulaai lkuffar la yazaaluuna ala ma hum alayhi min gururin wa inaadin wa juxuud waaw
xata ida raaw ma yuaduuna min al adabi fi dunia wal axira su ko defee nag àdduna dana leen jay ñu lànk bañ laa gëm waaw ba xëy rek ma wàccee sama mbugal ci seen kaw moo xam fii ci àdduna la comme ni mu leen daree ci xare Badr ak xare yi mel ni moom waaw ñu dee ci kéeféer ñu toroxal leen ba pare yowmal xiyaam buñ duggee ci biir bàmmeel fekk fa mbugalum bàmmeel bu ñu dekkee itam safaraa ngi leen di xaar waaw balaañ caa yegg nag nanu gaaw gëm moo tax yàlla ne dañuy toog rek dégg nga ci kéeféer dañuy toog ci lànk dañuy toog ci déjjéerlu ak ndëngte xataa ida raaw ba baa ñuy gis maa yuaduuna la digeef leen ci ay mbugal ak i musiba xataa ida raaw ba bañ naan jàkk di gis maa la nga xam ne yuaduuna digeef na leen ko ci ay mbugal mooy dee ñëw na mënatuñ ci dara gis ne àllaaxira am na gis ne dekk am na su boobaa nag bu ñu taxawee yàlla atte leen ca bis ba fa sa yaalamuuna daañu xam man ana kan adaafu moo gën a doyedi naasiran ci ndimbal wa aqalu te mu gën a néew adadan ci mbooloo ak lim nee na yéeféer yu Màkka yi dañ daan wax na nahnu jamiun muntasir di wane seen dégg nga ne bu ëllëgee kenn mënu leen a dugal sawara waaw ndax ñoom itam puissance lañu ndax mbooloo lañu waaw nahnu aktharu amwalan wa awlaadan waaw wa ma nahnu bi muazzabin loolu leen daan wax yàlla nag ne na maa ngi leen di xaar nag ba ëllëg ndax ña ñu yaakaar ci ay doom ak la ñu yaakaar ci alal ëllëg yomal xiyaam dana leen mënal dara waaw bu ñu toogul bu ñu gaawul gëm daal lu dul ñu toog tabarakallahu di topp seytaane seen bakkan daañu xëy dee këf leen te bu leen dee xëy këfee nag jeex na waaw loolu nag waxuma yéeféer yi sax waaye jullit bépp jullit bu sàggan waaw nekk di naan sàngara wala ngay njaaloo wala ngay dundee alal ju lewul wala nga nekk ci ñaawteef boo xam ne bëgguloo dee fekk la ca gaawal soo ko deful rek bu la ca dee fekkee mu ñaaw waaw kon nag yéeféer yee ko moom waaye nag jullit ñi mën nañ ko àbb am luñ ca waaroo yàlla ne bu leen toog rek waaw mel ni yéeféer yi ndax ñoom dañuy toog ba mbir mi dal ci seen kaw te du tax ñu tuub xataa iza raaw waaw mbate ñu gisee rek maa yuaduuna la digeef leen ci mbugal ba ko defee fa sa yaalamuuna daañu xam ëllëg nag man ana kan adaafu moo gën a doyedi naasiran ci ndimbal ndax amul kenn ku leen di dimbali ëllëg nag waaw ndax ëllëg ñoom kat la naasira lahum la naasira lahum bil kulliya amul kenn ku sañ a taxaw nekk seen avocat waaw ab yéeféer ëllëg du am avocat bu ko atte bu ko layal la naasira lahum bil kulliya wa hum aqallu adadan ñoom kat la yàlla am ci malaaka kenn xamul nu mu toll kon kenn du tëkkale minorité bu ndaw boobu nekk Makka ëllëg ñuy jéem a wooyee seen bopp ne mbooloo lanu moom la dara waaye li yàlla bind ci seen gannaaw ci mbooloo rek kenn xamul nu mu toll walillahi junudu samawati wal ard waaw yàlla li mu yor ci malaaka tabarakallahu mbooloo Abu Jahlin moomu tabarakallahu mu ngoog ñàkk a xam rek moo tax yàlla ne maa ngi xaar ëllëg waaw ban mbooloo la ñuy wane ci sama kanamu malaaka yi maa ngi xaar ëllëg ban avocat mooy taxaw di leen layal waaw amul ñu ngi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw kañ la àdduna di tukki waaw yonent bi ne maag yéen a ci yeem waaw lii nga ñuy dikk naan ñu tabarakallahu yàlla danañu dugal safara yàlla danañu dekkal atteñu loolu kañ lay doon xul wax leen ne in adri man de xawma qaribun ndax jege na ma dégg nga waxtu wa nga xam ne tuwaaduna digeef na leen ne daañu leen ci atte waxtu woowu xaw ma ndax jege na
am wala sax yaj'alu dana def lahu di ñeel dégg nga yaj'alu dana def rabbi sama boroom lahu di ñeel waxtu woowu amadan mu di dig bu sori xawma ci dara xawma dig bi jege na wala sori na loolu daal yàlla ko xam kañ la àdduna di tukki mu ngi ci loxo yàlla kañ la ñuy dekki mu ngi ci loxo yàlla kañ la ñuy atte jaam yi mu ngi ci loxo yàlla ngoo moo tax in bi maana maa la maa adri moo tax ñu ngi lay laaj kañ la àdduna di tukki ñu ngi lay laaj dégg nga tëkku bi ngeen leen di tëkku dégg nga kañ la yàlla di atte jaamam yi xul wax leen ne in adri man de xawma man muhammad aqaribu ndax aji jege la maa tuwaaduna lii ñu leen dig te mooy dekkal leen atte leen loolu xawma kañ la àdduna bi day tukki loolu xawma kañ la am yaj'alu wala dafay def rabbi sama boroom dégg nga lahu di ñeel dat boobu amadan muy dat bu sori loolu xawma ci dara waaw yàlla rek moom moo ko xam kon nag ñu bàyyi ko yàlla waaye loolu moom bu leen ma ko laaj tabarakallahu ndax aalimul ghaybi yàlla mooy ki xam li faddu waaw kon bu leen ma ko laaj aalimul ghaybi moom yàlla mooy ki xam li faddu fala yudhiru te du xamal ala ghaybihi ca loo dégg nga ca loola faddu du ko xamal ahadan kenn muy bis penc ba nag muy atte ba ak yi mel ni moom yamu xam mu di ay kumpa du ko xamal kenn illa man irtada lu dul ka nga xamante ni gërëm na ko min rasulin ci laala moom ab yonent la su boobaa nag mën na ko caa xamal lennat waaye xëy bu moom ci loxo yàlla la nekk waaw léeg-léeg nag tabarakallahu mu xamal ko ab yonent moo tax jinne yi ci xaybu lanu waaw kon nag mën na soob yàlla yonent bi ànd ak Abdullah ibn Mas'ud rëddal ko ab rëdd ne ko toogal xaar ma fa ndax kumpa googu amaana ruuxu ak yaramu Abdullah ibn Mas'ud attanu ko waaye nag bu yonent bi attan na ko yàlla xamal ko ko mu dem jàkkaarloog jinne yi wax ak ñoom jàngal leen seen diine kon aalimul ghaybi fala yudhiru ala ghaybihi ahada illa man irtada min rasulin yonent yooyu nga xamante ni yàlla dana leen xamal léeg-léeg ci kumpa ya nga xamante ni moo ko jagoo yonent yooyu yàlla leen di aar seen mission ba nga xamante ni seytaane yi duñ leen mënal dara duñ mën a yàq seen message duñ mën a yàq seen mission seytaane yi duñ leen mënal dara ndax seytaane kat léeg-léeg mu feeñu nitu yàlla yàqal ko waaw léeg-léeg mu feeñu nitu yàlla yàqal ko moo tax yàlla ne fa innahu dégg nga ni ki moom yàlla yasluku dana sóob dégg nga rasadan nee na ñeenti malaaka yoo xam ne malaaka la yoo xam ne ñooy garde yonent boobu di ko gardeel mission di ko gardeel message am min bayni yadayhi nga xam ne dañ koy dikki ci kanam wa min xalfihi ak ci gannaawam di ko wattu waaw dañ koy dikki ci kanam ak ci gannaawam di ko wattu ba nga xamante ni su fekkee seytaane yi ñëw nen pour jéem a yàq mission mel ni ay malaaka lañu ñëw naan ko yàlla nee na yonent bi nee na naan ko yàlla nee na sa borom nee na su boobaa malaaka yooyu ñooy ñëw ne ko ñii di wax ak yow ay jinne lañu ay seytaane lañu yàlla yónniwu leen mu xamee leen su fekkee malaaka ñëw na ci yonent boobu tabarakallahu ci lu ko yàlla yónni ci moom ñoom ñooy ñëw ba ci moom ne leen ne ko kii malaaka la yàlla ko yónni ci yow moo tax seen message yàlla daf ko wattu garanti ko ci yonent bu mu yónni
dana la booleeg ñeenti malaaka yoo xam ne ñoo lay garde ba seytaane yi duñ la mën a yàqal waaw ba seytaane yi duñ la mën a yàqal moo tax Daxaak wax na ne ma baata allahu nabiyan illa wa maahu malaika yaxrisuunahu min alchayatin an an yatashabahu bi surati almalak su ko defee qaalu hada shaytaanun faxdarhu wa in jaahu almalak qaalu hada rasulu rabbik waaw moo tax Daxaak wax na ne rasodan ñeenti malaaka la ñuy doon yoo xam ne yàlla moo leen di booleeg yonent bu mu yónni moo tax Daxaak wax ne ma baata allahu nabiyan yàlla du yónni mukk ab yonent illa wa maahu malaika lu dul ba boole na ko ay malaaka yoo xam ne yaxrisuunahu ñoo koy garde min alchayatini ci cheytaane yi bañ koy yàqal an an yatashabahu bi surati almalak ci ñu bañ a jël melo malaaka xam nga loolu daloon na Cheikh Omar ibn Fouti radiallahu taala anhu bi cheytaane ñëwee rek daal di jël fekk ko ci xalwaam rek def benn leer gu garaaw ne ko maay sa boroom daganalal naa la lépp loo xam ne dafa xaraamoon gërëm naa la jox naa la maqaama sàngam Cheikh Omar Fouti ne ko ixsa ayyuha Abdul Qadir Jeylaani dama jëm Abdul Qadir Jeylaani ne ko ixsa ayyuha lain yàlla na sa leer gi fay yow mi yàlla rëbb yàlla nga alku yàlla nga torox leer ga daal di fay kon nga gis ne Abdul Qadir Jeylaani amoon na ci karaama lii yonent yi am mooy seytaane ñëw bëgg ko yàqal yàlla yebal malaaka yu ko wan ne ko leer gi du leeru tabarakallahu yàlla mais leeru seytaane la mu ne ko ixsa ayyuha lain Abdullah ibnu Abbas nee na rasadan li muy signifié mooy malaika xafada yaxfadunahu waaw ndax baatu rasadan dafa mel ni nga ne xarasan waaw xarasan yaxfadunahu min amaamihi wa waraihi min lu ci lan leen koy wattoo min al jinni ci jinne yi bañ ko yàqal Qataada ak Saïd ibnu Musayyab wax ne ne hum arbaatun min al malaika waaw nee na ñeenti malaaka leen yoo xamante ni ñoom la yàlla tuddee rasadan waaw moo tax mu ne fa innahu li mbir tey mbir yasluku dana sóob moom yàlla yasluku dana yebal moom yàlla rasadan ñeenti malaaka yoo xam ne ay soldaar lañu yoo xam ne ñoo koy wattu moom yonent boobu yàlla yónni min bayni yadayhi ci kanamam wa min xalfihi ak ci gannaawam ba seytaane duñ ko mënal dara mu ne lii nag dama bëgg a dalal rek xelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour mu xam ne message bii ma ko jox dama ko garanti ci seytaane bañ koo yàq na ma garante woon yonent yi ko jiitu ba seytaane yàqalu leen li yaalama ngir na xam moom Muhammad ne an lii mbir tey mbir xat ca dëgg-dëgg ablaxu jotal nañu ñoom yonent yi risalaati rabbihim seen dégg nga risala boroom seen message yu boroom te seytaane yàqu ca dara wa axaata moo peeg moom yàlla bi ma ci lépp loo xam ne la day him mu nga woon ca yonent ya nga xam ne xam na sharia yam leen joxoon xam na lam leen digaloon ak lam leen tere woon xam na ni ñu doon doxale wa ahsa moo takk moom yàlla kulli shay'in lépp lu mën a doon adadan ci lim nga xam ne yàllaa ngi bëgg a wan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ab yonent mënta def lu ma xamul yonent yi la fi jiitu yëpp yónni naa leen wàññiwuñu raxuñu yokkuñu la ma leen wax loola nu wax seytaane mënalu leen dara yàqalu leen dara kon nag garanti boobu yonent yooyu am garanti bu ko ëpp nga am yow kon nag jàppal ne sa diine ji kenn mënu koo yàq waaw ndax na ma garanté woon yonent yële ci rasadan muy ay malaaka yu leen di wattu nekk seeni garde corps dégg nga
seytaane yi ñemewuñ leen ba leen di yàqal. seytaane bu ñëw itam ak noo mën a ñëwee boo ñëwee ñoom xam neen sa sécurité ñoo koy yàq. nee na garantie bi nga am moo ëpp. moo tax mu ne li yaalama ngir na xam moom Muhammad ne an lii ci mbir tey mbir xat ca dëgg-dëgg ablaxu jotal nañu ñoom yonent yi risalaati rabbihim seen message yu boroom. wa axaatate moo peeg moom yàlla bi ma ladayhim la woon fa ñoom moo ko peeg. wa axsaate moom yàlla moo takk kulle shay'in lépp loo fi mën a gis adadan ci lim. kon nag man yàlla su ma ne la tabaarakallahu sa message bi dara mënu ko yàq. jinne mënu ko yàq, nit mënu ko yàq. tabaarakallahu kon mu mel ni loolu moo doon suuratul jinn muy saar bi nga xamante ni borom bi subhanahu wa taala wàcce na ko ci jinne yi te ñoom benn yoon rek leen ko déglu daal di gëm. nga la yéen nit ñi bu leen mel ni waa kër yontu yàlla noox ya nga xam ne dëgër nañu bopp ba yontu yàlla noox junni at yu manqué 50 ans mu ngi koy woote ñoom gëmuñu. ñii moom ay jinne lañu ak jinne ni mu dëgëre bopp tabarakallahu ci benn waxtu ci ay minutes yu néew ñu déglu alquran rek daal di gëm. na ngeen roy ci jinne yi tabarakallah. yow Muhammad nag maa la yónni ci jinne yi ak nit ñi maa garanti sa message bi na ma garanti woon message yu njëkk ya. jinne mënu ko yàq, nit mënu ko yàq. li ya'lama an qad ablagu risalati rabbihim wa axaata bima ladayhim wa axsa kulla shay'in adada. sadaqa allahu alazim. kon mbokk yi ñu teg foofu suñu baaraam. tabarakallahu seen mbokk seen xarit seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.